وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم يا ويل أبرهة ضلت مكيدته إذ ما يسوق فيولا قاصد الحرم. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen safar si Al Amine TV ñu ngi leen di leen ziar bu baax a baax comme ni ko baaxoo di defee rek Al Amine TV chaque année dafay indi ay émission yu neex a neex ren nag dañoo def spécial Korité toujours Korité bi du ma ci wéet benn nee à chaque fois soxna Sakho ngeen di àndal waaye tey nag émission bi dafa spécial maa ngi ci ànd ki nga xam ne moo di soxna Adji bu Korité bi dama koy bàyyi bu nuyu bu ñuy seetaan. soxna Sakho maa ngi lay fay bu baax am contentement di jàkkaarloo yi di ko yëg plateau bi yaa ngi bi ndax dama def loolu nuyu askan wi rek nuyu téléspectateur Al Amine TV ak ñi si tam ñëpp di wax kontaan nañ à chaque fois ni ñu koy defee rek li ngeen ciy gunge Korité bu ñëw rek ak luy bees li xew tey nag ma daal di ñëw ànd ak sama naataango Sakho di bokk nag def plateau bi yaa ngi bi fas yéene leen bëggal leen téléspectateur ñuy seetaan fas yéene ànd ak yéen ci bis bi nga xamante ne mooy bis la bis Korité bi nag nee naa leen ñu bëggeen fépp dañuy ànd ak yéen ci diine ji ci jamono ji ci fépp comme te dañoo ñëw rek indi leen diine yoo xam ne da leen di jàngal da leen di jëriñ di ñu jëriñ da ngeen ci jëlee xam-xam ba pare ñu tooyal seen i xob ba mu tooy pare bëggal leen Sakho nag bu mu jógee foofu damay daal di rek joxal na la carrément nuyoo baa nga ak fay bi. waaw macha allah ñu lay jaajëf bu baax a baax gis ngeen donc moo di Adji kenn du ko présenté ci mim réew waaye nee naa la émission bi dafa àllaa doom spécial la ñoo comme spécial comme lépp ngi ci biir ci noonu rek ci lay daal di nuyu ki nga xam ne moo di Seyda Binta bàyyi ko mu nuyu ñi nga xam ne moo di seetaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على من قال من أراد الله به خيرا يفقهه في الدين وعلى آله وصحبه سيد السادات الفقهاء وقدة الأتقياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di kontaan bu baax ci plateau bu Ndiaye bi nga xam ne ci lañu nekk tey di la ziar bu baax a baax yow sama naataango bu baax bi macha allah di ziar téléspectateur Al Amine TV di am mbégte ak kontaan dellu si wax tey ci biir Al Amine TV ndax mbégte lay doon ñu ñëw jàkkaarloo ngeen di leen ziara nag di leen baalu ak bu baax a baax si bés bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk ndax fa tabarakallah gannaaw bi nga xam ne ni borom subhanahu wa taala may nañu ñu woor li nga xam ne ni moom mooy weeru koor ñaanal ko moom borom subhanahu wa taala mu nangu ñu ngi dégg lool di kontaan di wax daal tey incha allah dina neex dina yëngu incha allah ñu ziara bu baax. maa ngi lay jaajëf bu baax a baax di la baalu ak yow tamit di la wax déwénati di wax ñi ngi si daal aussi tamit déwénati yàlla nañ ko teew ay déwén te déwén daax ren ndax ren moom ak niñ ko woore moom macha allah may sant yàlla rek ci noonu ci laay joxe waa rek ki nga xam ne moo di Adji rek ma pare suñu invité yu ñaaw. waaw comme ni ma lay jaajëfal rek Sakho di la wax nag tey ñi nga xam te ne ñooy seesi mooy kan kii mooy El Hadji Omar Jamil ngeen ko xam ci baal bi seen Jamil bu mag nag macha allah baat bi neex loolu kii di sëñ Ismaila Jamil di waa groupe Zamzam daal tey laa doon indi tegal la wax rek nañ la bégal ka bàyyi na ngi nuyu présenté seen bopp macha allah. waaw salaamaaleykum waa plateau bi yëpp ñu leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq di leen baal di nuyu di balu àq képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi di Al Amine TV yàlla mi ñu may ñaan ko may ñu fekk bis Korité bi di ko ñaanal rek yàlla nañu ko teewaat ay déwéni déwén bépp ngëneel boo xam ne amoon na ko ci weer bi rek muy fukki fan yu njëkk ya di yërmande ci digg bi di jégal yu mujj yi di jox sa safara yëpp yàlla na ci yàlla boole may ñu fekkoon ay déwéni déwén di santaat yàlla bu baax a baax di leen gërëm ci invitation bi wax ni kontaan nañ trop wax dëgg yàlla ci invitation bi ñu def comme ni ngeen wax rek dañuy nuyoo di ànd maa ngi ci ànd ak sama xarit sama doomu ndey sama soppe di Ismaïla Faye groupe yëpp mënuñu woon ñëw sax ndax jot moo amul moo tax ñu ñëw nii waaye beneen yoon dina gën a yaatu incha allah rabbi xam naa bu ñu demee ba ci kanam dañ leen bëggal Seydina Mohamed bëggal leen ci kan nga xam ne mooy suñu lépp di suñu soppe di Serigne Babacar Sy du jar bu temps bi jotee sax ñu bëggal leen Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Jamil mi nga xam ne ku ñu xam ginnaaw yàlla moo tax nga xam ni kon ñu leen nuyu di leen ziara bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
ñu leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee di wàcce seen wàccuwaay bi masawu coono képp koo xam te ne yaa ngi fi leen di ñaanal jàmm di ñaan yàlla nag lépp luñ jàmm yàlla ci weer wi tedd bi di sax Ramadan al mubarak wala yàlla nangul na ko ñu koy nangul tamit mu nangul na moom ci li nga xamante ne dama toog dama fay jaar daal dugg ba biir Tiwaawan fekk sama yaay yooyu nga xamante ne ay taalibe Cheikh yu mag lañ muy kan sama yaay Yacine Ndiaye di ko wax nag nuyoo bàyyi noonu ak temps awa sis yàlla na yàlla wéral la muy defal lu gudd daal di sama mag bi nga xamante ne biir Thiès kan Fatou Diouf yow naa la kenn du yow ci biir réew dama laa bëgg loolu sama magu bopp nga daal di dugg sama rakk bi nga xamante ne mooy kat awa Cheikh Diouf caat yow dangaa jël say magoo leen bëgg leen fonk leen rakk Aji Diouf ak Fatou Cheikh Diouf nee naa jëtu mooy sama jëtu Diouf di rakk Matar Diouf di rakk El Hadji Mansour Diouf borom Tiwaawan ak imam Abdallah Diouf kenn duñu ñeen ci biir réew nee naa la damay teg sama loxo foofu rek daal di laa jox saaxa waaye nee naa la mënu maa dem te doxantuma ba jàmboon njaay nañ ndax nee naa fa fekk wax guddi pete war ak laa jëm sama yaay laay njëkk nuyu di ko wax mama rëccu ma benn nee naa li ma la bàyyee gannaaw ñëw fi nga xam ne maa ngi five di la wax rek guddi rek damay daal di ndax man nee naa lu ma nar a am te mënu ma ko bokk ak waa pete war ak yàlla ma ko yàlla may barke yonent bi man damaa bëgg sama dëkk man ñëpp ñu nga xam ne dañoo damaa paas ñëw mais guddi gi damay paas delluwaat billaay wallaay yaay kon maa ngi def ngeen doolu ñaan rek Fatou benn sama papa moom daf maa sopp ma xam ne sopp na muy père ji bi nga xam ne moom danga koy murid la macha allah doyloo Cheikh Fall bu baax a baax taalibe Sëñ Tuubaa yi papa guddal fan yow tamit ñaa ngi leen jaajëfal yéen ñëpp képp koo xam ne si rek yaa ngi sa dugg foofu ca jóobeen ci noonu rek si laa joxe yaa say daara mu duggal ñu tuuti ci biir nga xam ne moo di ndéwéna li nga indi ndax la muy indi am na solo trop ko defee ñu soog a gën a élargir li nga xam ne moo di dédicace macha allah yaa say daal kon doxala maa ngi lay dégg léegi ngay nuyu waa Pete Waran te nag bëgg sa dëkk dafa bokk ci jaamu yàlla ndax loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax hubbu watani min al iman kon loolu nga def jaatu na ñuy kontaan bu baax di ziyaara bu baax nag suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Moustapha Sy Al Amine ñaanal ko yàlla yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla may ko kàttan mu yeggali liggéey bi nga xam ne ay baayam ak ay maamam nañ fi bàyyi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag tey dañu nekk ci bés boo xamante ne day bés bu am solo mooy bésu Korité ndax diine gi soxna Saara borom bi subhanahu wa taala daf ñu indi ñaari feet muy feetu Korité tabaarakallah bés bii nga xam ne ci la ñu ne tey ak feetu Tabaski am yoo xamante ne nag nit ki daf koy xam bu baax a baax ngir mun cee dënk li nga xam ne ni moom mooy tànkam ndax dañoo nekkoon ci stage ñëpp borom bi subhanahu wa taala daf ñu dugaloon ci benn stage mooy jël na fanweeri fan jël na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi nañ dugg leen ma formé waaye lan lañ soxla boo demee ci aaya ba borom bi subhanahu wa taala baada auzu billahi mina shaytani rajim ba mu waxee ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam ci mujjantal aaya ba la tax ñuy wax la'allakum tattaquna mooy que ni li mu soxla yépp daanaka ci formation bi ñu nekkoon mooy ragal yàlla ndeke kon koor day def ci nit ki ragal yàlla bu mat sëkk soxna Saara maa yëg nga ni nit ki bu ragalee borom bi subhanahu wa taala day wattu ci mbooleem loo xamante ne borom bi tere na ko mu bàyyi ko waaye li mu ko digal nag fa tabarakallah da ci teg li nga xam ne nii moom mooy tànk ndax koor gi ñu génn borom bi subhanahu wa taala nee na kullu amali ibnu aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa anna ajzi bihi koor gi ñu génn borom bi nee na soo jullee yaa moom soo demee Makka yaa moom waaye nag fa tabarakallah li nga xam ne nii moom mooy koor nag man borom bi subhanahu wa taala man maa ko te itam ku ne xam ne ni tey fii ñu liggéeyee des fois ñu jox ki nga xam ne nii moo toog ca DG ba mu fay la imaginer ki nekk ci société ñu ne ko tey de DG bi tey moo la wóolu moom moo lay fay loolu sedd na xol bu teemoon rek mu neex ndax gis yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa sedd xol waxtuma laa nag ñu ne la fa tabarakallah tey jii li nga liggéeyoon yëpp borom bi subhanahu wa taala moom moo la koy fay ci loxoom la koy teg waaye nag pour ñëwaat rek ci ragal yàlla ji ndax gannaaw feet bi ñëw na mu am yoo xamante ne rek nit ki daf ko am lu mu war a taxawee tey ci bés bi ndaxte war nga juróom fanweeri fan war nga ñaar fukki fan ak juróom-ñett léegi nag lan moo war ci yow tey li nga xam ne ni moom mooy bésu Korité lan nga war a mën a taxawoo est-ce que da ngay dem nag fa tabarakallah def li nga li xale yi di wax ubbi saison bi commencé waat jël li nga xam ne ni moom mooy suufees yi laal li nga xam ne ni moom mooy crotto bi
daal di jëlaat li nga xam ne ni moom mooy cheveux yi ne xaaral mu taxi daal di dem ca fi nga xam ne ni moom mooy ca dancing ba fas yéene toog kon yow lan nga woor jar naa xoolaat de mbokk yi imaginer koo xamante ne nekkoon na ci li nga xam ne ni moom mooy jaamu yàlla ak diir génn rek jubali ci li nga xam ne ni moom mooy ak foofu bis li nga xam ne ni fa tabaarakallah bu ñu wàcc mu kon tey su bés bi ñëwee li war yow sa digganteeg sa borom mooy nga sant ko ndax la may na la wér may na la fekkee may na la gaaw am na koo xamante ne commencé na koor gi waaye fa tabaarakallah si biir koor gi la borom bi subhanahu wa taala jël li nga xam ne ni moom mooy bakk wallahi gënoo ko wallahi du sa njàmbaar moo tax nga nekk fi waaye moom it ki dem du ak yaafu sax moo tax mu dem kon itam dafa war yow ci bés bi nga delloo borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne nii moom mooy ak cëram mooy lan nga fàttali ko tey ci bés bi mooy lan mooy julli ya nga daan def bàyyi nga ni ñu bari si jour Korité bi tey taluñu sax julli tisbaar julli ñu tàkkusaan julli wuñu li nga xam ne nii moom mooy gée ndax lan ndax dañoo nekk ci feet ba fàtte borom bi subhanahu wa taala tey lañu war a gën a mun a jaamu borom bi subhanahu wa taala tey ci bés bi ndax bés la boo xamante ne nii fa tabarakallahu dañuy bëgg di saafante dañuy bëgg di indiwaat li nga xam ne ni moom mooy cofeel di dox suñu diggante nit ñi ndax genre fête yi occasion la ndax nit ki mën na am tooñ nga ko tooñ boo xamante ne ni munoo tooñ ndax bari doo dem si nit ba ne ko man de defoon naa la nangam bari ñu ko xam ne nii borom subhanahu wa taala may na leen xool loolu lu dul sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne nii ci jikkoom ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko ju rafet ndax borom subhanahu wa taala neew ko Abdullahi mooy sa wuy neew ko Adama moo jur waaye daf ko ne wa innaka la'alaa xuluqin aziim ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow daal tànnee fi nañ la wala itam tàggee nañ la ci jikko yi nga xam ne ni fa tabaarakallah dafa kawe yeneen jikko yi ndax bu ñu wax ni sax jikko la boo xamante ne nii maanaam waaye dafa am jikko yoo xamante ne nii amul kenn koo xamante ne nii ñu ko fi jiitu woon am nañ ko moo tax mu ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon fekkoon na ko jikko yu rafet yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na ko waaye dafa am boo xamante ne nag moo sute yépp kaw moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def mooy la mooy nit ki tooñ la ba nga yëg ni tey bi fa tabaarakallah diw mi tooñ la ma diw mi jël na sama àq ci loo xamante ne ni dara du ci ak yoon waaye nga jéggal ko ngir jëm borom bi subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg nañu di ko def ay métit yàgg nañu nit def ko li nga xam ne ni moom mooy lu ñaaw moom sallallahu alayhi wa sallam mu delloo ko li nga xam ne ni moom mooy lu rafet kon loolu itam dafay jàngale ni tey jii bés bi bés la boo xamante ne ni fu ñu jàng ci ak rafetal waaye bés la boo xamante ne ni ci l'islam xam nga l'islam léppam rek daf koo def ci partage maanaam bokk moo tax ba nga wooree ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñett ba nga wooree ba am fanweeri fan borom subhanahu wa taala ne la dañuy génne zakat al fitr mooy lan mooy ngir préparer li nga xam ne ni moom mooy julli bi tey am nga koo xamante ne amul woon li nga xam ne ni moom mooy jënd ganaar amul woon li nga xam ne ni moom mooy pour jënd soble amul woon pour jënd li nga xam ne ni tabarakallah yooyu yëpp moom moo ci am waaye ci diine islam ak borom subhanahu wa taala ni mu ko yaatale ni mu bëggee li nga xam ne nii moom mooy partage moo tax mu ne la seetal sa alal nga génneel mbooleem koo xamante ne nii mu ngi ci sa njaboot te dundam tegu ci sa kaw loxo nga génneel ko li nga xam ne nii moom mooy mund nga dem yóbbul boobu ka nga ko yóbbul fa tabarakallah xëy na bett nga ko mu jënd ci li nga xam ne nii moom mooy la muy jëfandikoo tey ci bés loolu am solo la ndax ña nga xam ne nii ñoo nekkoon ca saxaar borom bi subhanahu wa taala ba mu leen laajee maa salakakum fi saqar dañ ko ne xaalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin kon dafa bokk ci li nga xam ne nii ay mandarga yu rafet la dafa bokk ci li nga xam ne nii l'islam da koy bëgg mooy lexal li nga xam ne nii moom mooy ak julli moo tax ñu indi zakatul fitri borom bi subhanahu wa taala dimbali nga dimbalanteeg sa dëkkandoo bi nga xam ne nii xëy na loxoom jotul ab gannaawam wala itam yàlla mu ne la ko gan nga fexe ba feet bi tey du yëg benn yoon njabootam solu nañu fa tabarakallahu lekk nañu ba suur waaye itam ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala gannaaw ba nga xam ne nii génne nañu ci mbégte moom nga xam ne nii ci la mu nekkoon daal di ñu dugalaat ci beneen mbégte soxna Saaxa
waaw macha allah ci noonu laay defoon ba fi nga xam ne moo di Pikine marché Zinc dox ba ca arrêt kii rek ginaar yi daal dem ba sa maam ne ko maam Ndeye Fall nga xam ne ajaratu ku ñaan day daal nangu maam Ndeye Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax di la baal ak ci korte gi di la wax ne rek ñàkkoon naa la waaye bu jàllee tamit daal di ñëw fàttewuma beneen ki nga xam ne moo di sama tata as diba madame Ndiaye waaye su ma doxantoo tamit damay dem ba yëmbal daal di ki nga xam ne moo di FBI madame Diallo daal di doxantuwaat ba tali bu mag daal di ki nga xam ne moo di El Hadji Ba borom toor ngeen naan borom Tiwaawan ziar la bu baax a baax yow tamit si noonu rek day jafe ki nga xam ne moo di aj mu daal di balancer di nga xam ne moo di dédicace yi daal di dafay tege ni ñoom ba ci kanam muy gën a neex incha allah. waaw kon damay daal di rek fi nga xamante ne mooy passé fekk nga xamante ne mooy sama yaay taalibe Cheikh man boobu Fatou Gueye daal di ñaan ba biir tënk fekk fa sama yaay Gueye Dia ay taalibe Cheikh bi mag macha allah ki nga xamante ne mooy sama maam damay ñaan yàlla béy ko wér yaram ak fan nga gudd rek macha allah ba lépp lu mu sonn ci ñun rek fekk ko fi incha allah yàlla baax na yàlla ko suñu borom def ci barke côté gi sell gi ñu nekk ki nga xamante ne mooy kan Fatou Sagna dañu bëgg saa su ne kooku dañ koy nuyu rek wax madame Diallo yàlla na jàmmam yàgg daal nag fekk ki nga xamante ne mooy kan madame Diouf Aminata Dia district Loor kenn du moom dama ñëw ne ko ñoo fi émission plateau jour koor mu daal di génne yére bu baax macha allah bu daaj ci paquet jox ma ne ma dama nga ñëw sol kon kooku amoo fay nekk sama mag macha allah jigéen ma loolu fonk ma loolu dañ ma place ndax moom naa ko mam plateau ñu génne mbubu di jënd paquet di jënd dara du ñu def da ñëw rek dama demal nga tudd li nga naan tuddee wala nga sol nga sol mais dafa génne yére bu bees dàq ci paquet tam jox ma ne ma dama ko jox seen mu dagal la nga sol saa ji kon kooku dama ko ñaanal rek jàmm mu yàgg yaay Babacar moom jur na sëñ Babacar daal dina dama dugg teewal fekk fa jas nga xamante ne nag mu ma jural sama doom jooju muy kan sama taaw bi nga xamante ne Khadija wéré kenn du moom moo ko bëgg fii laa ko def sama doom bi nga xamante ne yaay rek damay safoo di wax fekk fa maam Seydou Ndaw ak Khady Ndiaye ñoom ñaar ñëpp nag ñoom ñëpp samay doom la dañoo sama doom bi nuyoo dama ko jël teg ko ci Maxtaar Diouf mu séddale ma ko ci kër gi rek tasaare ma ko fa ndax mënu maa limit su ma limit ñëpp ñooy sama ñu fi di kontaan naa ci ñoom waaye kenn daa nekk sama xol loolu solo ñu fi maa awa méngi moor yàlla sa jàmm yàlla yàlla na yàlla wéral meelu fa mu gudd borom tëngee ci yow dangaa sori ci sama xol macha allah yow kenn nga ci man doo ñaar dama noo mën ak dara gaa di bàyyi rek sama jàngkat yi bu fekkee am na rek ñu war a dédicacé ñu daal di tuuti après ngeen daal ñuy bégal rek ñu delluwaat fi ñu nekkoon. waaw soxna Aji ñu ngi kontaan naa bu baax a baax ñu balaa ñu dédicacé dañuy gërëm ko suñuy waajur gërëm suñu yaay sama yaay di ko gërëm ak waa kër yëpp waaye nag ñu gërëm kenn lañ ci jiital ñuy waa Daaratul Abraar daara bi nga xam ne moom ñu meññ ki ñu xam ginnaaw yàlla ñoo tax ñu xam ñu jël lépp sopp ñu loolu lépp lu ñu xam rek ñu Omar Jamil lu ñu xewlee ñu Omar Jamil kon ñun waa Abraar ñu leen di nuyu ak waa Pikine yëpp ak waa zone 1 zone 2 ñëpp ñu leen di nuyu di leen ziar ci bisu Korité bi di leen ñaan ak gis nañ seen yéene si ñun waaye yàlla na yàlla doole rek ba ngeen boy motti lépp di ñaan tamit ñaanal suñu sëriñ Alaaji Mansuur Jamil suñu wasila moom itam di ko ñaanal yàlla may dolli ko wér di ñaanal xalifa bi sëriñ Babacar Si Mansour yàlla na yàlla dolli wér ak mboolem xalifa mu nekk ci dëkk bi ñu leen di ñaanal di gërëm ak ñëpp di santaan ñëpp di kontaan bu baax a baax loolu rek lañ ci doon dolli. incha allah di sant di ñaanal yàlla koo xam te ne nii mooy suma dollar tey bu ñu wax ndax mooy suma dollar. mooy suma lépp. mooy suma euro mooy suma lépp muy sama yaay. soxna Ndeye Fatou Daffé. di ko ñaanal yàlla guddal fanam. nekk na yaay joo xam te ne dafa bëgg doomu njaboot ma voyagé rek dem Maroc. ko feebar ba ni mu ñibbisee ñu doogoy tane kon kooku tey am na fu ma teg bu ko ñaanal nag yàlla guddal fanam moom lay njëkk a ñaanal di ko baalu àq bu baax a baax teg ci nag ki nga xamante ne mooy sama papa Seydina Ousmane Faye di nekk ki nga xamante ne nii mooy président bureau fédéral bu kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil nekk toppante ki nga xamante ne mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil mu yore ëmb bépp daayira Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mu nekk président Seydina Ousmane ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal yàlla dëgëral ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag sama jigéenu bopp soxna Kenza mu Serigne Babacar Si maa ngi koy nuyu bu baax di ko baalu ak moom it soxna naak ak soxna Awa Seck mu Serigne Babacar moom it maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak soxna Asu Seck tabarakallah di ko nuyu soxna Soxa sama rakk la tabarakallah di nuyu ki nga xamante ne nii mooy Lay Fay mooy sama rakk la di nuyu nag suñu yaay bopp koo xamante ne nii dafa ñu jël rek uuf ñëw téye xool dara si ñëw muy soxna Ndeye Fatou Sarr sama jaay la gaa mais xool dara xool suñu benn sikk ni ñu mel bëgg na waaw mais bu ñu amee dara loo ñu naqari balaa ñu dem ci ko jàmbat kenn su moom la ñuy dem
mu delloo si tegaat ñu ci yoon ba ñu delluwaat fa ñu nekkoon suma yaay sax bi waaw ma ngi koy bëggee baax di bëggee nag bépp koo xam te ne yaa ngi bëggee Jamil Solo waaw képp koo xam te ne yaa ngi koy bëggee rek ñoo la ci boolewaale di la baalu àq ci bés bu tedd bi tabarakallah di ñaan yàlla bu dem fan yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fàtte rek nag ñu baax Zamzam waa daayatu Awraad waaw groupe bu mag boobu waaw groupe mag boobu bi nga xam te ne ni tabarakallah Pikine boo nee groupe Zamzam rek dañ lay watal indi la ba daayatu Awraad nekk daayira boo xam te ni ñoo gën a tuuti mais ñoo gën a mag loolu la yàlla dogal ñoo gën a tuuti mais ñoo gën a mag ci wax boo déggee rek nga xam li may wax macha allah yàlla may ñaan rek yàlla guddal seen fan nga nekk si bopp nag di suñu président Seydina Alim ak Seydina Cheikh ñu ko moom it ñu ngi koy bëggee bu baax tabarakallah ñu taxaw nag jël daayira bi téye ko bañ ñu ci dara lu nekk lañ ci dégg mais dañoo téye ma leen wax nag ñu doole góorgóorlu gën a téye yàlla baax na incha allah sax seen wax si waat dina fay ba macha allah. yàlla baax na. comme ñoo ko déggandoo dañ leen di bàyyi rek ngeen bégal gars yi comme ni ko waxee tuuti xel galas ka ni xel baa ñu ñëwaat yaa Seyda. xalifatu Cheikh Wal Muxtaar yaa dëkk Ndar Sëriñ Babacar yaa fi fajal diinaay daalam te ñépp ala xalifatu Cheikh Wal Muxtaar yaa suñu mbër Sëriñ Babacar yaa fi fajal diinaay daalam te ñépp ala war naa réew mi bay dajal man xool seen diine ak seeni nasar kër Maodo moo gël deel ñoo yor laaya diine ji Serigne Babacar la mu sana wax jafe ko mbay lu mu digle waan di ca njiit loolu mooy dikkooy borom pare carré bi ci la sax di ko def ba bis bu ñu naan altine ca la taamu dem bis bu tiis bis bu kenn dootul mis cara farlu jaamu yi taamu dem ki yoroon tarixa bi fii at fudul Tiwaawan ana soppay Serigne Babacar tut leen de bàkku ko bil xamdaayi moo ci gaye yooy mbaay dan sàcc gaangi te tasbil xalifa di mbër mi ko jar minal basidin majidin kaamilin ramalin waabilin rajasin bandi tama ak di sabab mbay bu muy kamanja bu muy mewzab bu muy trompet bu muy guitare bu muy fanfalle di war Serigne Babacar bu leen ko xiinal bu leen mbalax ba leen tama yi ba leen ma mboor gi way ko mbay ngi solu woo namu woo ne ko di wut ku la naw xanaa taxaw temb tey digle ak di def la la wat ku dib jirim nga yaram miskin bu ñëw nga teral ku aajo ñëw nga fajal ko aajo te doo fay bar an soppay Serigne Babacar kenn du Xalifa Mbay borom minti bi mahna wooy kenn du Xalifa Mbay waaw borom minti bi mahna wooy loxo yi kenn du Sëñ Babacar borom minti bi mahna wooy kenn du Xalifa Mbay borom minti bi mahna lay la kenn du Sëñ Babacar borom minti bi mahna wooy kenn du Xalifa Mbay borom minti bi mahna loxo yi jaka kenn du Sëñ Babacar borom minti bi mahna wooy kenn du Xalifa Mbay borom minti bi mahna loxo yi jaka kenn du Sëñ Babacar borom minti bi mahna wooy kenn du Xalifa Mbay borom minti bi mahna lay wayale kenn du Sëñ Babacar borom minti bi mahna wooy kenn du Xalifa Mbay borom minti bi mahna al amin lay way kenn du Sëñ Babacar borom minti bi mahna kenn du Xalifa Mbay borom minti bi mahna yàlla Tijaan bëgg leen mbay gëm leen mbay
xol yi kenn sëñ Babacar borom minti bi maxna waawaay kenn du xalifa soxna Binta minti bi maxna lay waye kenn du sëñ Babacar waaw borom minti bi maxna waawaay kenn du xalifa loxo ca kaw borom minti bi maxna yéen ci jàmm bëgg leen mbay gëm leen mbay yaakaar leen mbay jox leen mbay seen xol yi kenn sëñ Babacar waaw borom minti bi maxna waawaay kenn du xalifa mbay borom minti bi maxna yéen ci jàmm mbay doomi Gambia Mawday baayam soko yet njaay lingeer la fii kay Ndar Ndar la waaw borom minti bi maxna waawaay kenn du xalifa mbay al amin borom minti bi maxna yéen ci jàmm mbay doomi Gambia Mawday baayam soko yet njaay lingeer la fii kay Ndar Ndar la borom minti bi maxna way leen kenn du xalifa mbay waaw borom minti bi maxna loo mbay doomi Gambia Mawday baayam soko yet njaay lingeer la fii kay Ndar Ndar la borom minti bi maxna yaa sayda kenn du xalifa mbay soxna Zaa borom minti bi maxna avion ya dem Makka bayan dubule dem Makka Madina sama tur tangul borom minti bi maxna yow aaje kenn du xalifa mbay borom minti bi maxna ya dem Makka bayan dubule dem Makka Madina sama tur tangul borom minti bi maxna wooy kenn du sëñ Babacar borom minti bi maxna loxo may doomi Gambia Mawday baayam Roqayat Njaay lingeer la fii kay Ndar Ndar laay borom minti bi maxna wooy kenn du xalifa mbay borom minti bi maxna war si ñu lakkoon babal yanaan kooku mooy sëñ Babacar lakkoon Dakar gaay baga xar ñaan kooku mooy sëñ Babacar si mbay mbay si mbay mbay si mbay mbay si mbay si mbay si mbay si mbay mbay si mbay si mbay mbay si mbay ala toppe xalifa mbay si mbay jaral solo xoye mbay si mbay ala toppe xalifa mbay si mbay jaral solo xoye mbay si mbay ma mel ni ki mbay si mbay ba ma am ku mel ni ki mbay si mbay ku mel ni mbay du fi am dootu fi am te dootu fi am mbay si mbay jug di xal dana mbay si mbay leen ko mbay sangala mbay si mbay Babacar bu sangu mu daa mbay si mbay Tiwaawan mbay si mbay jug di xal dana mbay si mbay leen ko mbay sangala mbay si mbay Babacar bu sangu mu daa sama mbay mbarum Tiwaawan mbay si mbay ala soppay xalifa mbay si mbay jaral salaxaye mbay si mbay mbay si mbay jaral salaxaye mbay si mbay al amin mu xalifa mbay si mbay jaral salaxaye mbay si mbay xalifa mbay si mbay jaral salaxaye mbay si mbay jug di xalifa mbay si mbay mbay si mbay Babacar bu sangu daan mbay si mbay yow salaxaye mbay si mbay mbay si mbay yow aaje mbay si mbay mbay si mbay yow aaje mbay si mbay amu sa bay ñu jàpp ko rey yow mbay si mbay lu tàngu soxla mbay si mbay liggéey ñu dal si sa kaw mbay si mbay ci jan sëriñ moo ko bañ mbay si mbay Seydil Jamil mbay si mbay baas yow la ñu mbay si mbay ala soppay Seydil Jamil mbay si mbay baas moo xëy mbay si mbay Jamil jabaas nga la mbay si mbay yal na yàlla dolli ko waay mbay si mbay borom Tiwaawan mbay si mbay Seydil Jamil mbay si mbay Seydil Jamil mbay si mbay Seydil Jamil mbay si mbay
waaw mbay si mbay ak baax Seydi Jamil mbay si mawri mbay ñam ba xëy na ca teel mbay si mbay ka baa nga ram di ko xaar mbay si fay mbay ka bar ba waaw mbay si ana mbay soppay Seydi Jamil mbay si ana soppay xaale ba waaw mbay si fu nga mbay ci jaral sa loxo yi mbay si ana mbay soppay xaale ba waaw mbay si fu nga ci mbay jaral sa loxo yi mbay si waa Abrar mu Seydi Jamil mbay si fu nga mbay ci jaral sa loxo yi mbay si waa Abrar mu Seydi Jamil mbay si fu nga ci jaral sa loxo loxo yi mbay si solo mbay aji mu Seydi Jamil mbay si fu nga ci jaral sa loxo loxo yi mbay si solo mbay daamu Khalifa mbay fu si nga ci mbay jaral sa loxo loxo yi mbay si yaa mbay si daamu Khalifa mbay fu si nga mbay ci jaral sa loxo yi mbay si mbay ana soppay Khalifa mbay fu si nga mbay ci jaral sa loxo yi mbay si yéen a mbay ci jaamu bëgg leen leen mbay joxu leen mbay waaw yaakaar leen mbay joxu leen mbay seen xol yi kenn du Khalifa mbay waaw borom mi di maanaam wooy kenn du Khalifa mbay borom mi di maanaam ci réaction Khalifa Mbaye mooy Serigne Babacar yaakaar naa ne kenn du ko présenté ñi ko xamul woon sax xam ne ndax kooku moo jël à l'âge de 37 ans mu doon ki nga xam ne moo di Baye Seydi Hadji Malick moom nga doon nag li tax ñu ne kenn du Khalifa Mbaye lan laa ci jàngate mooy bi muy doon Baye nekk xalifa général des Tidianes boobu ñu dëkk ci dara wax na Serigne Babacar ci jamono ji nga xam ne bu doon tey jafe na lool kenn du Khalifa Mbaye encore une fois waaye fa laa jaare muy ki nga xam ne moo di Moustapha Jamil bu 100% Pape Malick turandoo Serigne Moustapha nga xam ne moo nekkoon taaw Serigne Babacar naa Jamil gi ne ñu bëri ñu koy dégg mais xamuñu tax rafetaay moo jéggi woon day ba tax ñu tuddee ko Jamil kooku mooy Serigne Moustapha Sy Jamil ñu bari xam ne ko ma nga ca Louga ñun waa Louga li ñu am dafa rëy ndax ki nga xam ne moo di waajur Serigne Babacar di soxna Roxee ma nga tëdd Louga kon kenn du waa Njàmbur daw leen ziyaare ñu Njàmbur ndax Moustapha Jamil moo nga xam ne mooy taaw Serigne Babacar tamit gàmmam Louga lay amee fa laay jaar te nuyu ñi nga xam ne ñooy suñu am yi ci mel ne Ibrahima Thiandoum borom Thiès borom R100 nga xam ne moom tamit dafa soob Al Amin macha allah Ibou maa ngi lay ziar bu baax a baax fàtte ko benn yoon sama sapeur yi man damaa saf ci ñi nga xam ne ñoo am tenue ba ñenn sax si nit ñi dañ may laaj ba xam man damaa nekk am nga tenue en privé bi nga xam damay sol tenue fa laay jaar ñi nga xam ne moo di Mouhamed Lamine Faye borom Saint-Louis mu ngay service fi nga xam ne moo di sapeur Fatima Omar Ba moom tamit police centrale bari na daal macha allah képp koo xam ne si rek yaa ngi ñu ngi ñuy garde ñu ñuy nelaw ci en sécurité war na leen sant bu baax a baax ndax bu doon ñoom gannaaw yàlla dina ñaaw trop kon ku mu neex di nga dugg ku mu neex génn waaye jaaraamaa suñu unité nii ziar naa ne képp kuy takk kii bi rek naa nga leen ziar bu baax a baax danga dalay teg ka njëkk ci comme de tenue ba nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñu ngi waaj a dugg ci formation bi macha allah sama xol dafa tooy def kii ñi nga xam ne moo di Serigne Babacar ñu doon way mënatuma sax billaahi nee na damay jéem rek yaa seedaa fa lay jaaraa rek daal lay joxaa rek wala ñu daal di jox nga xam ne moo di aji mu am nañu jaarale laata boo duggee ci indi nii rek mooy daal di nga xamante ne mooy yaa macha allah comme ni ko waxee rek soo nekk guddi ak bëccëg ndax bu ñu ci réew mi comme ni di waaye mu dafa teg macha allah daal di fekk nga xamante ne jigéen police bi di góose dama koy daal di nuyu rek daal di fekk Pape Fall ñu leen daal di nuyu képp koo xamante ne fàtte naa la fàtte ma képp koo xamante ku ma lim rek danga jàppal ni kii bi la émission bi nag macha allah émission bi la xool bee doy fi nañu jaar rek nee naa daal dafa tuwaat ba Dalifor mais Dalifor bu ma fàtte ngeen gisee li ma santé ni Sadio ko mu naaj loolu ngeen di kontaan di bég ki nga xam ne mooy sama cousin nga xam ne sama jumelle la boo ko gisee rek gis nga ma moo di kan Koumba Gueye yaay Serigne Fall di la wax ne la ma Sadio am na jum waaye fàtte mu benn def ko sama jëkkër yoon yàlla génn ma si daal yi moo di kan laaj koo nga xam ne ne ma demal fu la neex defal lu la neex waaye yàgg rek man lay doon nga xam ne kii moo sañ ci ma lay ñaanal tamit borom centenaire yàlla yàlla barkeel la Fatou bi doon sama mag nga xam ne daf may épaulé à chaque fois su may def émission ma ñàkk koo def may épaulé ndax ñoo bokk métier bi muy Mor Sow Sow ñu jéedi borom nekk meew nga xam ne moom yaay moom tamit dañoo nuroo mu ceeb borom caameen borom jàpp njaay sama royukaay boobu yaa say daal ñan ngay jàllale rek laataa ñu joxaat aji après rek émission bi daal alaada ma pare daal incha allah waaye képp koo xamante ne fa tabarakallah soppe la képp koo xamante ne yaa ngi bëggee ak Amine TV rek ñu ngi lay kontaane bu baax ci bés bi waaye nag ñàkk nag mu doxantu ba jam ñaajo fekk fa suñu rakk macha allah soxna Awa Sow madame Mbaye borom laa la ngeen show ki nga xam ne ni tey moo ma génne fii si cuub bi macha allah moo ko sama rakk yu baax ji la Salihat taalibe Serigne Saliou bi ci make-up bi macha allah
man daal maa ngi bëgg ñëpp waaye fàttewuma sama waajur yu baax te yi nga xam ne ni fa tabarakallah ñoom lañu bàyyi ca kër ga ñaanal leen borom bi subhanahu wa taala yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla bàyyi bu ñu fekk li nga xam ne ni mooy suñu njëriñ ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu ñu fekk suñu dara ñun daal bëgg nañu tey torop ndeysaan sama mbokk mi moom ndeysaan nee na li mu jël tey ci bés bi moo bari mënatu la wax sax waaye nag laa ko li xaal gannaaw bi suñu xol yi neexee lool ndax yi waaja doon wax ni yéen a ngi neexal sama xol waaye fa tabarakallah yéen li ngeen di def macha allah neex na lool sax si xol yi yal na leen yàlla fay yàlla sàmmal leen seen baat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba tey nag ñu leen di wax ne ñu ngi ci bés bu tedd bi mooy jour Korité waaye nag xalaataat bu baax bàyyiwaat xel bu baax ñu ndaw ñi surtout ndax bés la boo xamante ne bari na ay ndaw yoo xamante ne dañ ciy profité di ci sant te du ko yëg bari na ndaw yoo xamante ne nii fa tabarakallah da ngay gisante ak li nga xam ne nii moom mooy sa coro bu ko tubaab di waxee sa yaakaar naa sa copain waaw kay ñu noonu sa copain ak sa copine yëpp nga gis koo xamante ne jamono ji may wax ak yow moo nga yor téléphone am di waaj ab daje war naa xalaat bu baax lan la borom bi subhanahu wa taala wax ci bés ndax gis nga foo bi nga xam ne ni dañ koy jël médiatiser ko jox ko yenn importance yoo xamante ne ni nañu fàttali de borom subhanahu wa taala nga xam ne du waxante ne la af xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun nee na ndax yéen da ngeen naa yaakaar ni man bi ma leen di wàcce ci kaw suuf dama leen wàcce pour ngeen foofu ñam ñoo pare tey pour tëgg soirée woo ci nit ñi ñëw tabarakallah jigéen ak góor jaxasoo ñante ñoo pare préparé li nga xam ne ni mooy ànd ak sa copain xaw ma lan dem fa tabarakallah topp seen bakkan te gis nga bakkan dafa nekk loo xamante ne ni à chaque fois daf lay xëcc ci li nga xam ne ni neexul borom subhanahu wa taala nee naa ni gis nga kër yi buñ ko boyalee ba mu yàgg xam nga ni mooy dàq or 24 carats xam nga ko waaye ceeb boo ca tegee sa loxo loolu ko defaat kon lépp mu ngi noonu kon lépp loo xamante ne nag seytaane daf cee laxasu rek day indi beneen taar boo xamante ne yow nit ki doo gis sax ni am na ngànceew waaye nag dee ci bàyyiwaat xel bu baax moo tax borom subhanahu wa taala ni bu leen fàtte ni man maa leen bind waaye nag foo taxul ma indi leen ci àdduna bi rek foo taxul waaye nag man maa ngi noppi rek xam ni yéen ñëpp da ngeen di delluwaat ci man kon nit ki moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taxu haysu ma kuntu na nga ragal yàlla fu mu mënta nekk nga xam ne borom bi subhanahu wa taala fii nga nekk ni yaakaar ni yow rek yaa fa nekk xamal ni borom bi mu ngi lay gis kon yow mi nga xam ne ni ku jigéen nga nga yettal sa waajur bu jigéen ba mu tëdd nga yettal sa waajur bu góor ba mu tëdd ubbi daay ko buntu bi ne xaaral ma dem defi li nga xam ne ni moom mooy feetu Korité fan nga jëm doo mën a sax yaakaar mais am na si ñoo xam ne dañuy sol leen suñu gàtt laa seen mën bu si kaw ñu def yaangee gis nga da ci doxal la yaakaar nga ni yow kan ngay nax wallahi naxoo ki nga xam ne ni moom mooy borom bi ndaxte laa taaxuzuhu sinnatun wala nawm borom bi gëmmintuwul sax xam nga gëmmintu waxuma la sax bay nelaw kon kooku yaakaar naa kenn mënu ko nax kon na nga suuraale yow jamono bi ngay dem surtout suñu mbokk jigéen nga xam nga jigéen période am dafa gàtt jamono yi ngay déggee xale bi ngay déggee jànq bi fa ngay déggee jeeg bi te li nga dégg mel kon étape yooyu li la ci war mooy nga góorgóorlu xam ni yow waajur nga xam ni suba kat bëgg ngaa jur koo xamante ne fa tabarakallah su ñee dama ni lépp dëgg loolu nag li la koy may mooy nga fàggul sa bopp dignité jigéen dafay am dignité gis nga jigéen du wili pande boppam jigéen du def du gis nga dama mës a dëgg benn wax affaire bi xaw ma marqué trop ndax ay affaire téléphone yi nga xam ne ni fa tabarakallah ay accessoires waa ji téléphone bu bees la am dajji ko mu def si moom fam mu dem di ko changer ci pour jënd beneen borom téléphone bi ne ko gis nga lii mu ne ko lii lu cher laa ko jëndee mu ne ko lii lu mu seer boo ko dajjee ci paquetam mu ñàkk ko waaw deuxième bi dañ koy daal di def kon di nga wax dangay objet nag mu mun a mel noonu asamaan yow nit ki gis nga borom subhanahu wa taala lu mu def rek xam na lan moo tax mu def gis nga jigéen ni ko borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne ni moom mooy bindee moom rek moo ko xam moo tax mu boole ko ci li nga xam ne ni trésor yi gën a fort or ñun dañ ko jàppee trésor pétrole ba tey dañ ko jàppee trésor mais xoolal borom bi subhanahu wa taala fi mu koy dugal bala nit di ko jot dana daj lu nekk doo ko jot loolu yow jigéen nag yaa ëpp importance loolu
kon bul fowee sa bopp bul def sa bopp koo xamante ne fa tabarakallah fu nekk rek nga ni fa naan léegi suñu mbokk jigéen ñi dañu commencé ñàkk seen valeur ci li nga xam ne ni moom mooy téléphone nga gis koo xamante ne ni day toog këram tey ci jour qualité bi di appel vidéo ak sa li nga xam ne ni moom mooy sa copain ndeysaan fa tabarakallah nga gis jigéen attana jël boppam filmé ko dugal ko ci internet mooy yàq suñu ok loolu jar naa bàyyi xel ndax yow jàpp nga ni effacé nga ko sa téléphone waaye wallahi bi sharfil Quran bu dañ ndax am na koo xamante ni say sët tey bu ñu tàppee woon daj si loolu sax nga jàkkal sa bopp pour jigéen dafa war a xam moom mooy kan war a peese boppam ndax sa borom kër sax bu la sante yenn yi ci réseaux sociaux dara war a bañ asama koo xamante ne ana man ana yow waaw xamoo ba xam moom la xamoo du moom kon nag fa tabarakallah nañu dellu si waat suñu xel yi ñu xam ne tey bés la boo xamante ne nii li war sa diggante borom moo toog sa kër la yaay booy loo bëgg ataaya nga ataaya jël sa téléphone def la tàppe ak Amine TV daal di siibi seetaan jotaay bu tedd bi nga xam ne nii ñu ngi koy def nga jàngee ci ni comme ndekete la nga doon génn di ko wuti fa tabarakallah toog ci kër bi day daal di doon loo xamante ne mu gën ci yow kon adduna bi dara taxul nit mu def loo xamante ne du naka suñu noonu sa borom kër danga koy respecté jox ko li nga xam ne ni moom mooy cëram gis nga di nga nekk ak sa borom kër ci biir kër gi amul lu mu la jëndalee nga sàng ko sutura bu ko defee say njaboot ya nga xam ne ni ñu ngi ñëw fa tabarakallah borom subhanahu wa taala moo la cay defal sutura boo xamante ne nga jur koo xamante ne ni fa tabarakallah ñëpp dañuy xam ni kii kat muy juram saykat la woon waaye su fekkee ni yow sa borom kër amul nangam nga toog di biri pande fu nekk man de su ma amoon lii man de ba ma amul lii man de damaa sonn ci kër bi ma xamoo soxna saaxam jigéen dina nekk ak borom këram mu ñàkk dépense te ay doomam sax wallahi léegi nag suñu jamono bi li ko yàq mooy nga toog ak say doom yaay booy may ma ñàkk sa baay da ko feebar loolu day am yaay booy jox ma jël naa mu ne ba xam sa yaay sa papa dama ko jox kon yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne ni day yàqal nit ki te daf ko war a bàyyi xel ndax yii du dara yii nii ñi nga xam ne ni moom la ñuy valoriser du dara ndax ala daaru dunya daaru kër yi àdduna bi du këru naxekaay la kon lépp loo xamante ni gis nga ko fi ba jar nga tayle sa bakkan bi te du loo xamante ne borom bi subhanahu wa taala gërëm nga ko da ngay perte kon genre fête yi li gën mooy nga dajale sa njaboot sa borom kër am na jox na doy lu li nga xam ne ni moom la jox nga kontaan si sa waajur yi nga xam ne moom moo nekk ci biir kër gi njëgu vax la jox ñëw ko nga sol ko am fierté nag pour génn nga war leen ni kat man sama vax bii daf maa lew donc moo tax ma sol ma ciy nekk à l'aise waaye bu fekkee fa tabarakallah jël nga Moodu indi jël Samba indi jël Matar indi ku nekk nga bëgg a koccatu ci moom kii jënd sa rëy kii jënd dàll yi kii jënd tisi su ko defee nga boole loolu yëpp nag nga yow kat yow yaa ci nekk yaakaar ne ñoom ngay nax waaye fa tabarakallah sa bopp ngay nax kon bés la boo xamante ne ni defal ay istighfar def ay astaghfirullah di def ay astaghfirullah ndax xëy na amoo li nga xam ne ni moom mooy kurus yaa ngi jàkkaarloo ak Amine TV waxal ci sa gémmiñ gi astaghfirullah ndax astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñu joxal la kàddu gi rek suñu saa macha allah xanaa di jaajëfal ci suñu yaa sayda bi nga xam ne tey li ñu dox si déwénal bu mën cee dund ba déwén incha allah rabbi di leen ñaanalaat encore une fois yàlla gën a dëgëral taxawaay bi rek yokk fan bi macha allah ba yaakaar naa jigéen ñëpp bu toppee ne yow moom man moom gis nga tey man yow yaay sama roykaay amoon naa yeneen roykaay sax mais dama leen pose en attendant jël ndax xam naa ne fu ma jëmee mu gën a fi nga jëlee daal macha allah xam naa noonu rek si dañuy jox aji rek moom tamit mu daal di balancer ko suñu invité yi nga xam ne dañ fa way ñoom tamit kenn neex na daal macha allah. comme ni ko waxee rek yaa si daal dañ naan dañ koy jël jox ko suñu bopp dimbal ko suñu bopp ngay daal di wax rek ndax li nga wax am na solo loolu te jàng nañ ci te yaakaar naa ne tamit téléspectateurs yi sax Amine TV dinañ ci jàng damay daal di jox li nga xam te ne rek muy Omar Jamil mu tàggatoo ak dañuy gërëm di santaat ñëpp rek rawatina waa Pikine waa Daara Abraham di jégalu tamit ci way amaana yàq-yàq am na ci waaye dañuy xoolee du ci doon suñu yéene ñun la waaye ñu ngi xam ne ñoo taalif bayit ci kon nag ñu ngi jégalu ci yàq-yàq yi li may wax Ismaïla mi di wax ñëpp chaque jour rek ñu nee naa ñun
defuñu suñu bopp ay waykat ñoo sopp Seydina Muhammad sopp Serigne Babacar rek yor ay ndaw yu nekk koñ ba ñu bañ ñu ne ci leneen moo ñu dugal ci lii waaye bu jigéen dañu ne ci leneen defuñu ko muy suñu dara aji mis amaan ba mu woo ci lii wax na ko sonn ñu door ñëw ma ne ko nag yow tey da ngay suñu jigéen suñu raq ñu bokk daara boobu ba léegi nga jàpp tey bàyyi ndax xale yi li boo jiitu ñoom ci ñi rek da si maa ngi waxoon tubaab ñi rek ne leen jël leen seen baax ndax jiitu naa leen ci moom kon nag loolu rek sant doy na ngeen sant yàlla kon nag ñu ngi jégalu bu baax a baax lépp luñ ci way wala muy yàqu-yàqu rek ñu ci jégalu amaana xam naa bi nga jàllee li ñu jàllee balaa ñu tëj rek dinañu way ki nga xam ne moo tax ñëpp xam na suñu soppe ba ñëw dugg ba dem te duñ ko mais Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil ñi nga xam ne bisuñu amuñu ko dul moom amuñu ko ëpp ko bëgg loolu wax dëgg yàlla am Serigne Babacar boobu nga xam ne moo dëkkee waaleykum salaam musul wax kenn maaleykum salaam te léppam di dox kon nag ñu joxe Ismaïla at ba ngeen pare rek balaa ñu daan koy tëjee rek waaye Sidi Jamil di nuyu yoon waa Abraar yëpp comme ni nga ko waxee Ismaïla Faye mi may ànd ak Aliou ñu groupe bëri ñoom Moussa ñoom Pape Modou ñëpp bëri na ñëwuñu bëri nañ loolu wax dëgg yàlla ñoom Cheikh Niang Aliou ku lim da ngay juum ñoo juum wax dëgg yàlla nuyu ñëpp ñu xale yi sax macha allah li lay ñaanal nag Yassira lay ñaanal yàlla jàmm lay ñaanal yàlla guddal fan bi tabarakallah te yokk xam-xam bi gën a wéral baat bi macha allah affaire yi teg ko ci yoon macha allah yàlla sàmmal di nuyu nag soxna Saxa tabarakallah moom dama ko soppal suñu bopp moom seen sopp ko ñaanal rek yàlla mën a sàmm tabarakallah yi fi am na solo ñuy bég bu baax di ñaanal waa Dayatu Abraar di ñaatam yàlla gën a yokk di ñaanal suma bàyyi si nañ di ko nuyu bu baax di ko bégee moom tamit bu baax la tabarakallah suma papa la papa rek laa na xoolee tabarakallah di bégee ki nga xam te ne ni mooy technicien yi ñi nga xam te ne ñoo gérer mbir mi jàpp ci réalisation bi boo tabarakallah tegu ci yoon ñu leen di ñaanal jàmm macha allah di bàyyiwaat leen ak kàddu gi rek di leen jaajëfal bu baax ndax woote rek bu wis dafa yónni di mën a dégg te ku la yëg moo sonal dama leen woo rek teg leen rek si wax dëgg yàlla ngeen bàyyi lépp li ngeen def ñëpp xam na ni jur bi kenn amul jot saaxa ñëpp xam na ni jur bu xat la ñëpp a soxla ñëpp ñu bàyyi lépp ne wuy si ma comme ñi ama seen fay dama ñaan yàlla mu am fay rek mu fayal ma leen ak Sidi Jamil bi ñu yaakaar ñu ñëpp bokk la yaakaar mu teg leen loxo rek parce que leen dégg ca kaw ca kanam nag macha allah incha allah day ñëw kontaan naa bu baax ci yéen damay ñëw daa jox saaxa yi nga xam ne sama naataango bu ñu rek tey bégal ma. indi ma yaa Seyda bi mooy bégal saa su ne rek sa sama xol bi bu bàyyee rek nga xam ne dafa moom sama saween bi tey moom damaa jébalu naa nangu naa ne saween yooyu dëkk bi. macha allah di leen jaajëfal bu baax a baax. kon yéen a bañ a teew ci émission bi ndax li ngeen fi may ku ko déglu rek xam ne si xol lay jóg si xol lay dellu yàlla gën a leeral gën yéen tamit ngeen àgg koo xam ne si dina kawe seen jot lool yàlla leen ci Moustapha Sy Jamil xëccal boppam ci barkent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee jox yaa Seyda rek mu daal di tàggatoo waaye waa suñu naataango yi tëj incha allah ñaan yàlla téye boppam jaajëfal nag yu baax yi ndax xam nga tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mu neex lay doon borom subhanahu wa taala rek mu lay tàgg kon yàlla leen yàlla jàppale waaye nag di ziar bu baax a baax fa nga xam ne nii fa lañu waroon dëkk waaye xel day fàttu te lu fàttu bët rek tabarakallah ko ko jege ziar bu baax wàccu waawoon jiital si alxalifa ñaan ko yàlla dëgëral taxawaayam ziar waa Touba waa Ndiassane waa Kaolack ak mbooleem foo xamante ne nii waa Limaamu Laay fii fa tabarakallah nekk fii si Dakar ak mbooleem kër diine yi nga xam ne nii ñu ngi ci li nga xam ne ni moom mooy Sénégal suñu waa kër maam waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall ñu ngi leen di ziara bu baax a baax waaye nag dinañ delluwaat ca Mbuur fa tabarakallah fa ñu bàyyeekoo ca campement ga ñaanal leen yàlla dëgëral leen ndax fa tabarakallah ki la bëgg mënoo ko fay nga xam ne nii daf lay yëgoo di la safoo mënoo ko fay waaye ñu ziyaara bu baax suñu soppe bi ndax ñun ñoo ko bëgg muy FBI macha allah ñaanal ko yàlla madame yàlla dëgëral sa diggante ñi nga xam ne ni mooy sa borom kër ñaanal yàlla bu baax a baax suñu sëriñ ba sëriñ Abdou Baaxi Gaye fa tabarakallah doomu Xalifa Gaye yàlla dëgëral taxawaayam ndax tey fa tabarakallah suñu demee ba mun a wax benn aaya ñu ngi ko jëlee ci moom yàlla dëgëral ko yàlla yàggal ko fi bu baax a baax tey nag comme ni ma ko waxee sànq suñu cuub bi fa tabarakallah ki nga xam ne nii moo fi jaar mooy suñu rakk bi Sow la jëri madame Baye loo dund rek doyul mooy Awa Sow borom la Linguère shop ñu ku ko bëgg rek fa tabarakallah ci yu mel ni mun nga woote 77 973 64 88 incha allah am na yu bare yu fa nekk ngeen waajal ndax yoon yamul ci benn yi maykat bi itam la Salihat 78 427 79 90 incha allah
ñu ngi bëgg di kontaan di jaajëfal ñi nga xam ne ni moom mooy technicien yi ndax bu dul woon ñoom tabarakallah kenn du gis kontaan bu baax a baax si soxna Aji kontaan bu baax a baax soxna Saaka yàlla yàlla may ñu fekk waat di ñu bare bare te yàlla nangu bu aaxiru da'waana alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh falaa jaar daa dem fa nga xam ne fa laa fekk baax ma ndax man bu ma fekk baax moo bari waaye boo fàtte ko xam ne su ma nit ñi xamee tey ñu nekk ci man ci bëri ñoo ko def sax muy sama maam Adja Dior Fall mi nga xam ne laata moo dem maa ko dégg ne Adja ndax baaxam bu bari maam booy mel lay ziar la ñaan tamit yàlla yàlla guddal fan bi ndax li nga def suñu rëcc ñu ko beneen ba fu mu dem dañu daal di mën a bokk waaye fàttuma sama maam mi nga xam ne ñu papa sax lañ koy wax muy Sidi Ibrahima Fall borom ISEP maa ngi lay ziar bu baax fàttuma benn yoon taa paatu madame Diaw ak madame Diallo Ndeye Mati Fall ziar naa leen bu baax tonton Mara fàttewuma la benn yoon xam naa ci noonu rek ci leen jaajëfalaat ñëpp rek di wax ne maa ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo di doomu Pape Malick gi kenn saa di nuyu nga xam ne moo di président ba El Hadj Malick mu yóbbaale ñëpp ndax man mu doyee di nii man lañ def présidente man lañ def présidente 100% Pape Malick kon maa ngi ziar ñëpp wax ne li ngeen jël ba yan ma yan bi rek yàlla nañ bokk lépp ndax wax seetaanuñ ma benn yoon ndax fu ma ne yëkkatee rek ñoom ñëpp ñu ngi taxaw maa ngi ziar ñëpp ziar soppee Seydina Muhammad yëpp sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal suñu technicien yi nee naa la àjjuma soosoo la jéeri borom nagal mais borom jàmbur njaay fàttuma Cheikh Koulibaly mi nga xam ne moom tamit nee naa lu mu filmé wul rek baax na muy kan Cheikh borom Pikine fàttuma suñu technicien suñu ki nga xam ne moo li muy wax lépp suñu lekk muy bari lool muy kan soppee da baax nga xam ne moom tamit nee naa ko yow doo monti wu rek man bëgguma ndax man damaa fier ndax nee naa la Al Amine TV yaakaar naa man su ma tegul caméra rek duma d'accord ñaañi lool jiwee lool ba xam ne nee naa dem na génte dem na cérémonie bu nekk muy kan ki nga xam ne moo di Kumba nee naa ko moom su ma nekkoon émission jot na rek da daal di ne ma kaay loo bëgg rek yow yaa ko teree neex ñu gisee ni ma sañse nii sàjj ko ma ne nee naa la dem na fu ne moom laay jaajëf bu baax a baax rek nee naa la boo ko bëggee jot moom tamit bu lay sàjj si ka ñëw xam ne man dama am chance boo xam ne si dama am cousin bu joxe yëre di am cousin boo xam ne si mooy ñëw dañuy ñëw ba pare ba si daal tamit loolu moom yàlla mën na ko defee man suñu waa kër lépp loo xam ne si dama ko soxla pour ñëw plateau rek dañ koy daal def nee naa la laay boo ko woo ci sama numéro mën bi sax nee naa la chaque jour ñoo nekk defal 77 561 45 23 nga daal di jóg suñu waa kër ñëpp nag nit ki ci daal li ba ci li nga xam ne moo di musóor bi nga xam ne kii moom ak musóor aji moom tamit nee naa la lu musóoru rek baax xalaa jaare ñuy koo xam ne si moom tamit bi may sant da see jàpp bu baax a baax muy sama yaay Adama Diop ay fàttali sama papa Cheikh Fadil taaliba Cheikh Fall bi nee naa ko ziar naa la bu baax a baax di dul si nag nee naa ko si cin bi billaay ko lim sa cër yëpp da ngay saabu sa bopp nañ ko yemale foofu ba beneen incha allah waaw comme ça rek ni ko waxee dañ koy daal ko ni ko gërëmee sama maam rek ñu xam te ni sama maam moo ma yar lépp ba nekk xale ba léegi macha allah xaw ma sama yaay naa ni sama maam laa xam lépp lu nekk ci moom moo ko def ci man kon dama koy ñaanal rek yàlla yàggal ko fi bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam ak kanam ba lépp lu ñu yéene ci moom ñu eggali ko yàlla na ko yàlla may wér ak sutura yow ñu yàgg di suturloo saa su ne comme ni ko defee bu nekkee xale ba léegi xam maam Fatou Fall comme yow yàlla na sa jàmm yàgg yow mi xam taal ba mu yegg fi mu yegg yàlla buñu seedal rek sa ginnaaw daal di nuyu sama yaay nga xamante ni ñama sama yaay bokk nekk bàyyi ñuy kan su koy faal Adama Fall ak Boy Fall daal di ko bëgg ñëw fekk sama ti mbay ngay ta mbay ak jaara mbay daal ni sama nijaay yi nga xam te ne nag dañoo sori sama xol loolu muy kan Lamp Fall kooku dama ko bëgg ba ñëpp xam ko sama nijaay bopp la kooku macha allah kenn du moom sama caatu maam mais dafay sama féete nijaay di nuyu nag sama nijaay Lamp Fall Lamp mbay borom Fawzeni Couture du ma la fàtte benn yoon daal di nuyu ñi nga xamante ni kenn mooy maman ñaan nañ baalo sama rakk bopp jooju nga xamante ni dafa baax gën ak day sëyna di nuyu Fatima bàyyiwuma kenn maa ngi leen nuyu ñëpp lu lay di nuyu suñu yaay bi nga xamante ni mooy Cheikh Daba Doucouré moom lañu jël nuyoo bi rek teg ko ci loxoom nag nañ ko rasaare ci kër gi yëpp macha allah lépp moom la suñu yaay jooju def ñu gunge saa bu ñu def émission rek ñu ñuy teg loxo kon kooku yàlla jàmmam yàgg yàlla fanam guddi di nuyu ñëpp nag ci kër gi bàyyiwuñu kenn ku ñu lim rek dañoo juum nee naa boo fa jógee damay daal di dugg parcelle rek jël nuyoo bi teg ko ci loxo Matar Dia mu séddale ko ki nga xamante ne mooy sëñ Habib Dia di nuyu sama taayoo bi ki muy kan As Dia kenn du moom ci biir réew ma ko ku lim da ngay juum fàtte ma kenn daa ngi nuyu ñëpp ziar ñëpp di baal ñëpp àq di leen baal àq waaw ma ñëwaat rek ci solo bi yaay bi nee naa la madame Diouf baal élié bi doxoy Aminta Dia mag bi baax lool man ñëw di ko def émission rek mu daal di génne tissu bu bees tàq ci paquetam daal di may jox ni ma dama nga dëkk daal di sol ma ñëw ba ci Pape Bara sama taalibu Cheikh bi ñaar boobu sama rakk bu baax boobu di liggéeyal Fatou Dia daal di may dagal grand bu nice bi ni ma solal sa àjji nga dem daal di nag musóor nice bi ngeen gis ni Fatou Dia madame Fall moo koy jaay ku ci bëgg rek danga koy woo 77 890 76 42
77 890 76 42 mooy gën ci musóor yi ak accessoires yi yëpp moom mooy jaay yu baax yaa ngi nii xale jigéen ñi daal ko ci bëgg a taal rek bëgg a bégal sa waay wala sa allah ji daag ba foofu nga seet Fatou Dia madame Fall yaay bébé laay mu génnal fu nooy fii nee naa la tey bu loolu weesoo daal di tey sama bopp la ci man la mais lépp ci Fatou Dia madame Fall la ndax moo koy jaay moo ma jaay daal yu nice yi kon maa ngi jaajëfal ñëpp maquillage bu nice bi waa Fatou Fall coiffure di ma bàyyi benn ma ci wét ndax saa yi ma dem plateau rek ñoom dañ naan ma kaay ñu defal loolu am maanaam am jëm génne ma ci maquillage bu nice bi comme ñoom yàlla seen jàmm yàgg ñoom ku leen bëgg a jot rek seen numéro téléphone 77 203 64 54 77 203 64 54 wala nga jël seen numéro WhatsApp 78 204 60 65 78 204 60 65 yàlla na jàmm yàgg yàlla nañu yàlla defal jàmm ci suñu réew Al Amine TV ca kaw ca kanam te bul fàtte abonné nag suñu site la Al Amine TV bul fàtte boo si laane moom jeex rek abonné partage say gars yi wax lañu abonné ndax ñu fi yéen rek lañ fi nekkal te yéen ñu fi tax a toog comme yéen ñu war a doole jël ndox la comme puus léegi tax ñu tàpp wala ñu puusee rek dañuy daal di tàpp لنا سمت الهدى يا مصطفى جميل سيدي الجميل موت بيت واجنا جميل لنا سمت الهدى يا مصطفى جميل سيدي الجميل موت بيت واجنا جميل لنا سمت الهدى يا سيدي الجميل بيت نبوت صوبة سيدي الجميل كفكت سنو خالصة بدم سيدي الجميل كفكت سنو خالصة بدم سيدي الجميل لك بابك سيدي بوو سيدي الجميل لك بابك سيدي بوو سامنا جميل أم خم أم دولت أم باتي جريلون يا سيدو يلنتي دوما سبوني نيانتي يالا مباي نيوم الله دي منصور نيانتي يالا مباي نيوم له سبب ولا أنت سلك مالكين حقيقة الجميل ولا أنت سلك مالكين حقيقة الجميل ما مالك سلك دانك أمور كبير تجي كتشوف خليفة النجوم ماغا على دي منصور كلا أرنا سمس الهدى يا مصطفى جميل سيد الجميل موت بيتي واجنا جميل تلخصنا سمس الهدى يا مصطفى جميل سيد الجميل موت ميسي واجنا أكيد أمي سيدي نجاي يوم فوق ميسي مختار في القدم صلاة أميمة برة بيضاء وعاتكة أروى أشقاء
عبد الله فاغتنم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القلم